mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne de Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne de Message TV ci seen jotaay bi nga xam ni ñoo ngi ko tuddee càmbar ngeen faral di ci ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane muy nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp nag moo xam ñi seetaan ci biir réew mi wala ñi nga xam ne dañuy faral di suivre site bi ci biti réew xam ngeen ni nag émission càmbar léeg-léeg ñu jël rek benn sujet ci actualité waxtaan ci tuuti càmbaru tey bi nag dellu ci nomination bi nga xam ni moom la ñu nommé kii di député bi ñu tuddee Guy Marius Sagna mu mel ni nag ñu am plaisir ci joxe ci suñuy analyse ndax ku ne xam na ni fan yi ni ñoo ngi nekkoon ci wàllu réforme rawatina lu jëm ci wàllu justice suñu ne justice nag dafa mel ni rek bi ñu gën a inspiré sax pour ñu wax ci du nomination bi kese mais par rapport ak kàddu yi nga xam ni Guy Marius Sagna wax na ko mu xaw a communiqué tuuti ak li Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ni réew mu amul justice mu ni ko fa nekk war nga tiit mu mel ni foofu la ñuy déparé suñu introduction réew bu amul justice te ku ne xam na ni tey régime bu bees bi fi nekk dëgg la nit ñaa ngi wax wàllu dund nit ñaa ngi wax aussi tamit wàllu ay projet nit ñaa ngi wax aussi tamit wàllu changement mais dama gis ni point bi nga xam ni moo gën a essentiel nga xam ni foofu la leen ñëpp doon xaar pour ñoom suñu toogee ñu def ci seeni jànget aussi def ci ay changement mooy point bi nga xam ni moom la ñu commencé di laal mooy lu jëm ci wàllu justice mbokk yi ku ne xam na ni réew mi di réewu Sénégal bu ñu waxantee dëgg rek depuis li commencé ci nguuru Senghor di wàcc ba ci nguuru Abdou Diouf nga ñëw ba ci nguuru Abdoulaye Wade ba ci nguuru Macky Sall bi nga xam ni ñoom ñoo fi mujj jóge su fekkee da ngay def ay analyse xale yi gën ndaw sax soo leen laajee xam na ni réew mi ni muy doxee ci suñu wàllu justice ñëpp d'accord na ni tegewul ci yoon ndax su fekkee ni réew dafa bëgg a continuer di dox ci li ñuy tudde ni rango ñi baadoola moo war a siim cere buur kon dañuy gis ni foofu noonu égalité amul te wàllu yoon mooy benn point boo nga xam ni ñépp ci war a yam amul buur amul baadoola amul sëriñ amul ministre amul kenn ku mu mën a doon ak bépp ndomba tànk boo mën a am bépp fonction boo mën a yore bépp poste boo mën a occuper mais justice bi dafa war a tëdde njaaxaanaay waaye tey lan la ñuy gis ci suñu réew mooy réew moo nga xam ni képp ku tooñ soo amee ndey ci sa ginnaaw am bralon yore loxo bu gudd yow jalgati gi nga jalgati wala tooñ gi nga tooñ dara du la ci fekk ki nga xam ni deful dara te amul ku ko défendre amul aussi tamit ku ko dimbali amul ku ko xeexal ay àqam kooku même bu fekkee ni dañ koo tooñ su boobaa aussi moom mooy ki nga xam ni moom mooy subir conséquences yi ci am mbokk yi suñu delloo tuuti ci histoire jàngetoon nañ ci waxu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax wàllu justice mu wax benn passage bu daw yaram mu wax ni waxuma leen man sang bi Muhammad waxuma leen ñi bokk ci sama famille waxuma leen samay mbokk mu ni waaye Fatima bii nga xam ni sama doom la su fekkanti woon ni dafa jël lu mu moomul man Muhammad ma joxe ordre ñu dagg loxoom te pourtant moom sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la pouvoir yépp daje ci moom
loolu benn point la boo nga xam ni daf ci wane ni ndekete li ñuy tudde al adala te mooy wàllu maandu dafa war a am ci lépp lu mu man di doon ci wàllu justice. yal na dal ci yow, yal na dal ci sa doom, yal na dal ci sa mag, waaye yal na dal sax ci ñi nga xam ne ñooy say waajur. beneen bi jës tamit mooy pourtant même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoo ko dond mais même njaaxaanaay boobu moom lañ doon tëddee ñoom ci seen wàllu justice. ndax ku ne xam na ni sayyiduna Abu Bakrin radiyallahu taala anhu keroog bi mu toogee li mu njëkk a wax mooy tànk maa ngi toog nit dootul jaaxle, ndax ku fekk àq jàmbur nga jël ko, man Abu Bakrin dinaa xeex ak yow ba delloo kooko àqam. képp koo nga xam ni tamit aussi dañ laa xañ sa àq dinaa la xeexal défendre la ba delloo la sa àq. mu mel ni nag kon bu fekkee dañoo déparé ci ñaari point yooyu, loolu dafay wane ni ba léegi nii rek bari na lu tax ñun mënaguñoo dem, mooy ñàkk yamale ci wàllu justice bi. mbokk yi, wàllu justice bi bari na ay rëq-rëq yuñ ci mën a wax. mooy tànk Sénégal demuñu ba séparer diggante pouvoir yi nga xam ni moom la président bi am ak wàllu justice, su boobaa réew mi mënul dox. ndax bari na tey luñ doon wax ci président ci nguuru ancien président bi di Macky Sall, dañu daan wax ni soo xoolee dafa mel ni suñu justice dafa làqutu ci ginnaaw pouvoir ki nga xamante ni moom mooy président bi. maanaam justice boo nga xam ni balaa jël benn décision il faut que mu sédd ki nga xam ni moom mooy président bi. il faut que ci ordre président bi lay doxee. il faut que aussi tamit président bi li mu bëgg ci loolu noonu la justice bi di doxee. mais yaakaar naa réew moomu su amee lan lay doon li wolof di wax kumba am ndey ak kumba amul ndey. lan lay doon mooy li wolof wax làq doom dóor doom. ndax su fekkante ni séparation boobu noonu amul diggante justice bi ak pouvoir yi, mooy dañuy gis ni kon su boobaa régime bu mu mën a doon, mais waxtu wu nekk li nga bëgg mu am, mais loolu moom mooy am. di nga mën a défendre aussi tamit say position. loolu moom mooy tax tamit bépp loi boo nga xam ne bëgg nga ñu voté ko, mais mën nañ ko voté. lan lañu jànget ci li amoon? xoolal tey bari na ay réforme yu amoon wala ay changement yu amoon ci jeexantalu nguuru président bi di Macky Sall. ci boo xoolee ci loi amnistie yi wax nañ ko. soo xoolee tey lépp loo nga xam ni président bi bëgg na ko, mais day saisir waa assemblée. te ku ne xam na ni assemblée li ci mën nañoo wax ni parti au pouvoir ci ancien président bi di Macky Sall, mais ñoom ñoo fa ëppoon doole. su fekkee ni tey li nga bëgg ñu voté ko, il faut que nga ñu yóbbu ko assemblée, te assemblée boo xoolee mais pouvoir bi moom moo fa ëpp doole. kon loi boobu jaar na yoon jaarul yoon, mais il faut que ñu valider ko. kon jàpp naa ni soo xoolee bu fekkente ni wax nañ ci wàllu réforme yi li jëm ci wàllu justice bi pour mu tëddee njaaxanaay, mais c'est très important tamit ñu xoolaat suñu pencu ndawi réew mi, mooy rawatina mooy suñu assemblée. ndax xam nañ ni assemblée la fa amoon démb ak bërki démb li ci gën bari mën nañoo wax ni tegewul ci teguwaay. réew mi nag dafa bari ñoo nga xamante ni dañu yàgg di jooy pour wax ni ñoom dañuy am tiitaange ci di dund ci réew mu mel ni Sénégal. mbokk yi, gis nañu ci fin nguuru Macky Sall lan la njëkk gënoon di gën di seetlu, mooy saa bu neexee régime bi mu coupé tey suñu internet. coupé boo nga xam ni duñ la jox benn signal, dañuy jig saa rek coupé ko. gis nañ aussi tey ci
régime bi fi nekkoon ci justice bu ñàkk a tëdd njaaxaanaay organe de presse yi fi nekk yu ci gën bari gis nañ ni bu fekkente ni ñoom li ñuy wane arrangé wul régime bi fi nekk ñu coupé sa signal. gis nañ tamit ci régime bi fi nekkoon ci lañ gis rek ay journalistes yoo nga xamante ni tey ñoom seen métier la ñu nekkoon di ko doxal di passer ay information mën naa am ñoom li ñuy wax arrangé wul régime bi fi nekk ñu jël leen yóbbu leen kaso. gis nañ tey boo xoolee ci même régime bi fi nekkoon yu baree bari yoo nga xam ni ba tey jii nii mën nañoo wax ni benn leeru ci mën nañ cee tudd tey boo xoolee ci yi ñu ci mën a wax boo xoolee ñaata manifestation moo fi am manifestation yooyu fi am ñaata personne ñoo ci faatu ba tey jii nii may wax ak yow leerul. soo xoolee tey ci wàllu politique ñaata bakkan ñoo fi tëdd mais ba jusqu'à présent lépp loo nga xamante ni dafa féete ci côté opposition bi ñu ne dinañ ci def ay jàngat xool ña nga xamante ni mën naa am sax defuñu dara mais ñu jël leen nëbb leen jant bi ni ñoom dañ leen di àtte mais ñi nga xamante ni yaakaar na ni ñoo fare ak pouvoir bi ñooñu kenn du leen topp ci dara. loolu mu mel ni ba tey ay raq-raq la. tey xoolal li xew université depuis université Cheikh Anta Diop même ba fi université yi fi nekk nga xool tey ci histoire wala ci taarixu Sénégal ñaata bakken lañu faat ci étudiants yi ba jusqu'à présent amu ci kenn ko nga xam ni mën nanoo wax ni lii moo la rey wala kii moo la rey. tey jii nii soo xoolee même ci suñu wàllu justice tey boo xoolee coowul suuf chaque instant dafay répété wu ci suñu réew mii di Sénégal. tey jii nii baykat yi waxtu wu nekk ñoo ngi wax ni amatuñu lu ñu bay boroom suuf yi tey boroom tool yi boo xoolee waxtu wu nekk ñoo ngi joytu ci nit ñuy jële seen suuf te bu doon ni buñ ko jëlee sax dañ koy jox askan wi ñu dëkkee ko waaye dañ koy jël ba pare ñi ko jël wëlbati ko aussi dem jaay ko ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci waroon jariñu mën na ñoo wax ni kenn du ci jariñu. tey jii nii boo xoolee tey ci suñu wàllu justice ci wàllu indemnité ñaata tey ngay gis moo xam ci wàllu syndicat yi moo xam tey ci wàllu organes yi fi nekk moo xam tey ci wàllu entreprise yi yu ci gën a bari yoo nga xam ni mais dañuy faral di wax ni boo xoolee ñoom ñi nga xam ni dañ ci fay ay impôt di ci fay yeneen ak yeneen mën nañoo wax ni aussi ñu néew la ñoo ci mën a tudd. kon mën naa wax ni daal réew balaa dox dëgg il faut que justice bi tëddee njaaxaanaay parce que réew bu fekkante ni justice bi tëddeewul njaaxaanaay yaakaar naa ni képp ku fa nekk di dund mën naa wax ni sa xel du dal. tey réew mi crime yi bari na réew yi tey jël yëfu jàmbur bari na réew mi tey sàkkal pexe alalu askan bi bari na. ci réewu Sénégal rek ngay toog di dégg ñu tudd ay milliards ci waxtu wu nekk nag réew mi Sénégal ngay toog gis ko nga xam ni démb ak bërki démb mën nañoo wax ne amul woon sax lu mu war amul woon lu mu dunde waaye tey ñaari fan ñett nga gis ko mu commencé dawal ay 4x4 mais alal jooju noonu est-ce que duñu ko xool. réew mi tey ngay dem ba gis koo nga xamante ni tey mais moo ngi aakimoo alal joo nga xamante ni ay junni nit ñoo ci waroon a mën a tedd menn moom mu jël ko occupé ko di ci tedd moom donc. réew mi tey ngay gis koo nga xamante ni day liggéey wala mu jàng ba am yenn diplôme yi war a amee yenn responsabilité yi nga gis ko tey ci mbedd mi muy taxawàllu ñi nga xamante ni tey mënoo xam fu nu jàngi mënoo xam diplôme bu ñu am mënoo xam ban expérience lañu am nga gis leen ñoom ñuy occupé loo nga xamante ni yow dalay jaaxal. mais nag kon ci sama fin waxtaan sax damay gis ni nag vraiment ku demee ni Guy Marius Sagna mën nañ koo nangul lu bari li tax mën nañ ko nangul ndax aussi ak fu mu mën a bokk mais ku ne xam na ni Guy Marius Sagna mais xeexkat la ku ne xam na ni aussi tamit bañkat la ku ne xam na ni aussi tamit
défendre ki nga xamante ni moom mooy doomu aadama vraiment ñëpp mën nañ ko nangul bi ci des tamit mooy ñaata yoon lañ ko yóbbu prison di ko génne aussi di ko tijji ak a tëj te teewul mais dëgg yi muy wax mais saa bu génnee même dëgg bi lay wax ndax dafa am ñoo nga xamante ni tey li tax ñu tëj seen gémmiñ mooy ndax di yaakaar ni suñu waxee dëgg mais mën naa am poste yi ñu occupé dañ koy ñàkk mais moom na xoolul loolu mën naa wax ni moom lépp lu ñu ko fal moom Guy Marius Sagna mën naa wax ni honneur am ak garde dignité am ak xeexal askanam moo tax ñu fal ko loolu ki leen doon defal jànget bi di seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamed Moustapha salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw bokk ñi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot